sikkar baat boobu laa ilaaha illallaah day tax nga àgg foofu ndax neen tawhid bi ñu jàngale ci téere yi moom mooy bi ñu wax ilmul kalaam am nañu wax rek ñi ngay gëme wax lay yaag ya ci aju boobu moom nee na ñëpp ko am ki nga xamee ne jàng ko sax xamu ko buñ ko waxee itam mu nangu ko boobu kon moom ñëpp la daj tamaru takbirin meññatum wax allahu akbar wa hamdin akuk sant yàlla xat jalaagoog feeñ na ta'zimuhu moo di ak màggalam wa shukruhu akuk santam moom yàlla jàll màgg na xalaa kawe na wa quwwatu rajaay ak kattanu yaakaar ga wa tahbibu man nga na itam ak soppaloo ga tahbib cosaan li ak soppaloo la mën na am itam maanaam al mahabbatu cofeel rek fa inna kulla muhsinin naka jëpp aji rafetal mahbubun ko ñu sopp la saxoo baatub allahu akbar di ko sikkar da lay jural maqaamam màggal yàlla te xam nga yàlla ku màgg la kon nag màggal ko ba màggal gi sax ci sa xol nga yëg màggaayu yàlla ak rëyaayam ci sa xol saa yu nekk loolu lu rëy rëy la loolu nag moom la saxoo allahu akbar di jur alhamdulillahi nag maanaam saxoo sant yàlla ak mboolem sikkar tur yàlla yi nga xam ne ñoo am maanaam yërmaande niki arrahman arrahim alkarim alxafaar yu mel noonu moom dalay jural ñetti maqaama yoo xam ne mi ngi bokk ci maqaamaatul yaqin ñetti maqaama yi mooy ashukru sant ak quwwatu raja kàttanu yaakaar ak almahabatu cofeel kon ñetti maqaama yooyu muy maqaamu shukri ak maqaamu raja ak maqaamul mahabba saxoo sant yàlla ak sikkat baat yi demee ne moom loolu lay jural jaam bi cofeel googu nag moom la wax ne aji rafetal moom ko ñu sopp lay doon te loolu mooy yàlla moom fu mu toll mi ngi rafetal jëm ci ab jaamam su ko defee jaam bi nag bu dee doole sant saa yu nekk kon loolee mën na koo dal di jox mu sopp boroomam boroom mu sopp ko yàpp amma allazi ndaal la nga xam ne yuraa def na ko gis timaaral xawqalati muy meññati laa xawla wala quwata indal jamihi fa mboole seen ñoom ña xam wa timaaral xasbalati tey meññati xasbunallah wa ni'mal wakiilu tawakkulun moo di wakiirlu alayhi ci yàlla maxa tafwidin ànd ak féetale mbir ñu koy wax joyal mbir ilayhi jëme ci yàlla wa siqatu ak dëgërloo ci moom xudd jàppal xaridi sama way wi nee na nag laa hawla wala quwata ak xasbunallahu wa ni'mal wakil moom taqoo ko baax na lool ndax laa hawla wala quwata da lay jox ak wakil lu ci yàlla sa mbir yëpp nga féetale ko xam ne moom rek moo man te mooy def ak a dindi kon taqoo laa hawla wala quwata ak xasbunallahu wa ni'mal wakilu da lay jox wakil lu goo xam ne daal te mujj nga féetale sa mbir yëpp yàlla doyloo ko xam ne lépp moom la moom rek moo man moo sañ keneen mënut keneen sañut amma salaatu naa daal sunub julli xala nabi ci yonante bi alayhi yàlla nekk ci moom azka salawaatil xay gën jaa selli terali aji dund ji mooy yàlla kii dund te du dee mukk fa samaratu xaa meññatam shiddatu shawxi mooy taruk sopp la waññeel ko maxa tibaaxi sunnati yi ànd ak topp sunnaam wal intifaax ak jëriñu nga dina bari la julli ci yonante bi baax na lool boo koy def day mujj nga sopp ko lool te dana tax nga topp sunnaam te xam nga boo ko soppee ba noppi topp sunnaam boole ci rek faaw nga jëriñu teeg ëllëg moo tax bari julli ci yonante bi baax na lool waxay suma staxfarta foofi xam ne jéglu nga rabbaka sa boroom al ahada may kenn tëj ni kon nga wat istiqaamatan ak jub wala ak sax xala taqawaa ci dagal yàlla abaran faaw maxa muhafazatika ànd ak sàmmonte ak daxara ci jëpp jamono xalaa shuruut tawbatin ci sarti tuub kama xat nuqi la ni ki toxalee foon ko maanaam saxoo jéggalu yàlla ni ki astaxfirullah ak lu ko nuru nee na mat naa bari lool ndax dalay tax a sax ci jub sax ci ragal yàlla dalay may itam nga sàmmonteeg sarti tuub ndax xam nga doomi aadama saa yu nekk war nay tuub waaye matale sarti tuub dafa xaw a jafe mu ne nag léegi saxoo
jégglu foo toll dana la may loolu dana la may sax ci jub ak ragal yàlla ak sax ci tuub koo xam ne moom day ànd ak matale sarti tuub ya loolu nag kon lu mata fonk la lakin haza waaye lii kulluhu léppam majmuhun lu ñu boole la fi zikri fardin ci tudd baatu farata xaalahu wax na ko almat boobu ka ñu topp waaye nag mu ne jàpp turi yàlla yi ak baat yi tegtale ay meloom di ko sikkar dafa baax lool su ko defee nag dañuy def sax turi yàlla wu ne mbaa melow yàlla wu ne ñu koy jagleel ay njëriñ ak i mbir ak i secret mu ne waaye am na benn baat boo xam ne rek moom boo ko waxee mu daal di ëmb yooyu yëpp am na benn baat boo xam ne boo koy sikkar rek dina ëmb yooyu yëpp baat boobu nag mooy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam baa tax sax mu teg ci lii waxu moom baat boobu nag mooy laa ilaha illa allahu muhammad arsalahu yónni na ko mawlaahu boromam salla yan dol tedd nga allahu yàlla alihi ci moom suma sallama topp mu doli ko wóolu wa alihi ak ñoom wa sahbi ak ay sahabaam wa karama te mu teral leen li annahu ngir naka moom algaayatu mooy dayo ba wa nihaayatu te yemukaay ba ilayhi jëm ci moom rek yantax yi lay yem zawal hidaayati waroom jub ga wala waroom gindiku ga ndax nee na laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom mooy yemukaay bi nga xam ne kenn mënu koo weesu wa in qara'ta nem jàng nga waqta subhin ci waxtu suba basmalatan bismillahi rahmani rahim ashran fukki yoon wasaltaha yoo xam ne jokk nga leen bi lafsi xawqalatin ci baatub la hawla wala quwata xarajte kon nga génn min kulli zunubi ci mboolem ay bàkkaar yaa fata yow ascam ka yow mi mawlidika ni ki bisub sag juddu fii maa ci la nga xam ne sabata sax na loolu moom xewal bu rëy la daa wax ne bu fekkee ne suba jot na nga wax bismillahi rahmani rahim boole ci wala hawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim dal ko wax ba muy fukki yoon su boobaa day mel ne set nga ci say bàkkaar wecc ba mel ne bis ba nga juddoo xam nga bis ba nga juddoo moom amagoo benn bàkkaar léegi nag lii boo ko defee dana mel ne rek set nga wecc ci bàkkaar mel ne bis ba nga juddoo booyee dafa dana jiñ xan ko walis la idan boobee rabbun ab buur xalaa boobu kawe na is nay ni ñaar max sab xii na ànd juróom-ñaar fukk baaban ci ay bunt min balaa ci balaa yekkoo dana nekk addunaaxaa di gën jaaw suufee ci ñoom mooy di gën a woyof ci ñoom jusaamun ngaana xulim boobu xameef na ko wa barasun ak siti xalat di faaxil xulamaa ci dëpp booy xam ñi takat ne suñ borom dalay fegal juróom-ñaar fukki balaa ak yaar xeeti balaa yoo xam ne daal yu tiis la waroon doon mel ni ngaana ak siti sax ñoo ciy gën a woyof boo doon seet yàlla dina la fegal juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar yoo xam ne mën naa jëm si ci yow te yi ci gënoon woyof doon ñëw mooy lu mel ne ngaana ak siti yëpp loolu nga def rek tax suñu borom dàqal la ko way wakkilu te dana wakkil almaliku buur bi mooy yàlla wax de saa ci gannaaw lii bi nga ci yow min xinama asbaxta tàmbalee ci ba nga xëyee sab xina juróom-ñaar fukk malakan ci malaaka yastaxfiroona ñi sàkkul njëggal laka ñel la lii lay li ba ci guddi kazaniki nii xaddasahoo la ko nettalee xëylu waraa ngeen ci mbindee fi wa uxita te jàppeef ko ci moom nee na kat du tey boo fi nga xëyee ba wax loolu suñu borom dalay booleeg juróom-ñaar fukki malaaka yoo xam ne dañ lay sàkkul njëggal di la ñaanal yàlla baal la waxtu woowu dañ koy tàmbali ko def ba guddi duñ bàyyi waaw mu ne loolu nag noonu la ko yonante bi waxee ñu jële ko ci moom nga dégg ko noonu waxiya moom bismillahi rahmaani rahim aydan ba tey sutura la bay naa suñu diggante wal jinni ak jinne yi tamarawaa nit mu ko nettalee fufoolul fànni kuuyi fànn gi kuuy yaa ngi ko menoon ci kuyel xar mbaa bay bàyyi waaye des jublu borom xam-xam yu mag yi rek yi jàngale fànn gi ba tey nee na bismillahi rahmaani rahim day def sattir day dox sa diggante jinne ba jinne du la mën a lor maanaam wax bismillahi rahmaani rahim na tax nga mucc ci jinne xëy na nag ñu tudd ci yenn téere yi ab lima yooyu waaye fii waxu fi benn lim moom waaye moom daal bismillahi rahmaani rahim rek sutura la kaaraange la sooy dox sa diggante jinne wa kullu man képp koo xam ne xara a jàng na xam si ne juróom fukk min haa ci ay bismillahi rahmaani rahim fii wacc ci zalimin ci kanamu aji tooñ wa yaxaafu te muy ragal
dararan lor fa innahu naka moom yaa amoon dana wóolu dalika darara joojale lor li annahu ngir naka aji tooñ joojee yu dilluhoo dana ko toroxal rabbul bashari borom bi neefi nee na borom doole joo xam daa ragalul yàlla soo ragalee mu dal ci sa kaw ngay fexe rek ba wax bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon boo taxawee ci kanam rek fexeel ba wax bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon nee na soo ko defee fi saasa yàlla moo koy daal di toroxal nooyal ko ba nga xamee ne amul jenn lor ju mën a bàyyi ko ci moom la tala jéema lor sax mbaa lu koy nuroo wakkul man képp koo xam ne qara'aha jàng na ko inda ruqaadi fa nama tëdd nelaw ihda benn waxe siin ak ñaar fukk faqat dong bi las diyaarin ci lu ak dolli ko fa innahu naka moom ya aman dana wóolu mawtal faj ati deewu mbetteel wakkul la saarixin ak jëpp aji sàcc bitil ka lay ci googale guddi wakkul la seytaane ak sépp seytaane ahadana yàlla nanu musal al ahadu yàlla mi kenn min sharrihi ci ayam wa sharri xayri ak ayu ko bokkut ak moom abadan faaw ne boo bëggee tëdd nag nga wax bismillahi rahmaani rahim ñaar fukki yoon ak benn su fekkee xam nga ne mat na du ko ëppale booy nattable ne moom nga dem ba mu wóor ne mat na su boobaa nee na nga mucc ci deewu mbetteel ndax bu yàlla naroon nga dee ci guddi googa kon du la may nga def ko kon faaw na xam ne da nga mucc ci deewu mbetteel da nga mucc ci képp kuy sàcc guddi ga disul ci sàcc bu soobee yàlla da nga mucc ci saytaane itam tuddi gi mu tudd saytaane moom la wax yàlla musal ci ayu saytaane ak ayu lépp lu am ay lu bokkut ak moom ci yàlla musal wa in qara'taha ndéem jàng ko moom bismillahi rahmaani rahim kon wa anta yow taxta yi da nga làq bi kulli xarfin ci wépp araf mustaqilin wuy aji temm maanaam wuy aji beru moom dong taxta yow dana ko ëmb moom bismillahi rahmaani rahim daala uloofi xasanaatin ñeenti junni yiw watu xattu te def na sippi xan ka waris la xataaya ay ñaawteef misluhunna yu toll na ñoom la xalata te benn juumte ci jooju wax yenn saa yoo waxee bismillahi rahmaani rahim rek ñi araf yi toll wenn araf wu ne daañu la ci bindal ñeenti junni yiw teggil la ci ñeenti junni ñaawteef wa misluhunna seenum kem darajaatin ci ay daraja torfaxu def na ko yëkkati lakka ñeel la ida axlasta ndem sellal nga xiina tashraxu ci waxtu wa nga koy tàmbalee jàng ba tey nee na boo waxee bismillahi rahmaani rahim noonu ñu la cay bindale ñeenti junni yiw teggil la ci ñeenti junni ñaawteef ba tey daañu la ci bindal ñeenti junni daraja loolu lépp nag bu fekkee ba ngay wax bismillahi rahmaani rahim ànd nga ci ak yéene wax ko ngir yàlla su boobaa da nga am loolu yow mi jàng nag nga seetlu ne léegi bind ne wa in qara'taha wa anta taxtawi dem wa anta jooju dafa mel ne fa anta def ko faa moo gën a yelloog in ci nga xam ne moo ko jiitu waaye nag mboolem téere yi gis yëpp noonu lañ koy def fa xadadul xuroofi lim araf ya rasman ci bindu alquran toox tabaru def na ko xalam xadda sabaniyati mu toll ne li mu bëkk néegi sawara tis xata xasarate mooy fukk ak juróom-ñeent waaw nee na araf yi nekk ci bismillahi rahmaani rahim boo seetloo nañuy bind ci alxuraan nga xam ne alif aj gi nekk ci rahmaani amutoon ci mbindum saaba ya xam ne nañ ko cee dolli rek gannaaw bi waaye amu ci woon kon su fekkee waññaali woo ko waññi ci des kon araf yi lay nekk fukk ak juróom-ñeent yi nag moom moo tombeek malaaka yor sawara di bëkk néegi sawara nañ toll ci lim ñoo tolloo léegi nag wa anna man naka nga xam ne zakkaraha tudd na araf yooyu najaa bu mucc minhum ci ñoom kama hadisu xayril xalqi naka nga xamee ne hadisum ngën ji mbindeef jaa adike na bi ci loolu alayhi yàlla nekk ci moom afdalu salaat ngën ci dolli teral wasalaami ak dolli woonu maa xaasa li fekk laq na du nasihat boroomuk laabire xayral maraami ngën ci càkkuteef ñi nga xam ne moom la araf yi bismillahi rahmaani rahim dëppoonteeg bëkk néegi sawara yi moo tax kon saa yoo tuddee bismillahi rahmaani rahim yi rek yàlla musal la ci sawaraak bëkk néegam yooyu sa yoon du ca nekk te ni ko addis ba andee waxay suma yu basmil saa yu waxee bismillahi asabi yu gone ga fii makrabin cib jàngukaay yaktub kon bind la ñeel ko alxal yu aji kawe ji wa waalidayhi ak yaari waajuram
waliman ak ñeel ka nga xam ne yoo xallimu dana ko jàngal baraatan set ak set min naarihi ca sawaraam wa fal tax na moo na ngeen màng nee na saa yi gone gi demee daara rek ba wax bismillahi rahmaani rahim kese rek yàlla di koy bindal moom ak ñaari waajuram ak a koy jàngal ñoom ñëpp yàlla bindal leen mucc ci sawara waraaki bu daabati aji war daaba mahma basmala saa yi waxee bismillahi xindal koo bi fa ak waram laxaa ñeel daaba ja waxam dala te mu sant yàlla taktub kon bind laxoo ñeel ko malaayiku salaam yi malaaka yàlla mi aji mucc ayib xasanatan ay yiw ka xaddati aqlaami lu toll li moom ndëggu ya nee na kuy war daaba bu waxee bismillahi daal cee teg sant yàlla su boobaa ndëgg lu daaba ji dox rek malaaka yi bindal ko yiw yu toll noonu maanaam kem na ndëggu yi daaba yi dox rek noonu la ay yiwam ju bare yañ koy bindal asraaruha ay mbootam aksaru ñoo gën a bari min an tux saa ci bu dee fi lim leen amal fawaid ndaa njariñ ya wala tustaq saa defu leen mën a dayu kenn mën a jot ca ak ca dayo bi ca yemukaay ba nee na secret yi nekk ci bismillahi moom bari na lool mënees koo wàññi njariñam itam noonu kenn mënu koo topp ca dayo ba amma salaatu naa daal sunu julli ala nabi ci yonante bi muhammadin muhammad xayri ban yi lu ay yi mi ngën ji ban yi lu ay fahiya moom ajalluma muy gën jaa màggi lépp loo xam ne tamassak te jàppanu nga bii ci moom baxda adaayil fard ci gannaaw jox farata faltante bi na nga yeew nee na julli ci yonante bi nag moom màgg na lool ba nga xam ne boo weesoo jox farata yi ba noppi daal loo mën di yittewoo rek mel ne ne bokk na ci la ci ëpp solo bari la julli ci yonante bi dafa toll woon ci di wax naa julli ci yonante bi moom gannaaw boo xasee jox farata ba noppi bokk na ci yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci mbir yi ci nga di ko def mu dolli ci nag ne xadd nas yaxal na cheikhuna sunu sëriñ as-Sanusi yu te mooy Sanusi asharifu kay satub yonante radiya yàlla na gërëm xan walis ko ak dëxëra ci diiru jamono rabbuna sunu boroom al-latifu kay aji ñëwante bi annaha ci naka julli ci yonante bi tox nii dana doyluloo anil murabbi wali sëriñub tarbiya li jas bi ngir ñoddeem alfata jam sa li qurbil xibbi jege ko ci jege soppe bi mooy yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne Sanusi yu moom nga xam ne ku baax la tey satu yonante na ko yàlla doole gërëm nee na julli ci yonante bi daanaka xaw naa doy sëriñub tarbiya maanaam boo ko dee saxoo daanaka du aajo ngay wut sëriñub tarbiya ndax dalay ñaar di jëmele ci jege yonante bi waxiya moom julli ci yonante bi aydan ba tey tastur dana suturaal alxuyooba sikkiya wa yaxfiru dana jéggalee allahu yàlla bihaa ci julli ci yonante bi ak dunooba bakkaar ya nee na julli ci yonante bi day tax yàlla suturaal say sikk day tax yàlla jéggal la say bakkaar wa annaha ak naka moom kal xitqi mi ngi mel ne ki goreel fil ajri ci ab yool kama taqdi ni ki muy faje xawaaij allazi aajoy ka nga xam ne intama askanu na laa jëm ca moom nee na julli ci yonante bi dañ ciy am tuyaaba ji toll ne tuyaaba yi ku goreelub jaam maanaam boo julli ci yonante bi da nga ci am tuyaaba ji toll ne soo goreeloon ab jaam ci jamono yi jaam amee te itam julli ci yonante bi day tax yàlla faj say aajo yépp wattu wasilu tamuy àggale alxabdi jaam ba ilal jinaani jëm ci àjjana ya xadan ci ëllëg ko tadd fa mu tamuy jiñ xani niiraani wali sawara ya julli ci yonante bi kat day tax nga sori sawara daal di dem àjjana wa annaha ak naka moom tu nawiru dana leeral ak zawahira bittiya wa saraira ak mbóot ya muy biir ya xala tifaaxal xaw mi ci dëppoog nit ñu baax ñi maase nañ ci ne bari la julli ci yonante bi day tax nga am leeru biir ak bitti day leeral say bitti leeral say biir nga daal di boole yaari leer yépp wa annaha ak naka moom toojibu dana waral yowmal xaq ci bisub dëgg ba shafaaxatal muxtaari ràmmum ka ñu tànn xayril xalqi mi ngeen ji mindeef mu ne itam nee nañu julli ci yonante bi day tax bu ëllëgee yonante bi ràmm la salla yàlla na dolli tedd nga wasallamati dolli wóolu alayhi ci moom arabu buur bi wal aali ak ñooñ ña wa saxabi ak saxaaba ya wa man ak képp koo xam ne yuhibbu dana ko sopp fa tudd yonante bi rek mu daal julli ci moom yàlla na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm
mo mbokam yu bax ya ak sahabaam yu bax ya ak képp ko sopp gaayam yooye innal lasi naka la nga xamne xawat laq na ko moom julli ci yonante bi minal manafi ci ay njariñ hona fi ci aduna wa hanna ak fofé ci alakhirah fata rawna jamhal jamihi bolek ajuna ma bolé wala dajalek ajuna ma dajalé julli ci yonante bi lim am ci njariñ fi ci aduna ak alakhirah neena loko jëm doko mëna bolé ana boko bëggon dajalé itam lo jëm rek du tax mu soti ndax bare gum bare fa kullu man képp koo xam ne adamaha saxal na ko fi kulli hiin ci bépp waxtu fa innahu naka moom axasa jàpp na bil xablu ca buum ga almatin ngay aji dëgër neena ko saxal julli ci yonante bi jàpp nga ci buum gu dëgër goo xam ne du dagg xaddu sanna fa taalif na al axyaaru tànnee fii haa ci julli ci yonante bi kutuban ay téere nafisatan wi aji gànjaru wa kulluhum te képp ci ñoom xaddu sawoo ba jubal na neena gaay yu baax yi nag taalif nañ ci ay téere yu sell yoo xam ne kenn ku ci nekk rek lam andi lu juba jub la lu yéeme la boo xal la ci ay benn amma kitaabu cheikhina ndaal téere sunu sëriñ ba an naji bi kadi aw tànneef ni danaa jublu ëllësi ba nga xam ne yuddaxa def na ko wooye bi nafxit tiib bi ci nafxit tiib mooy turu téere bi waaye nafxit tiib day firi bonni kët takko bu neex bi bonni yàlla mooy nafxit tiib téere boobu nee na faxad xawaa laq na maax ci saarin ànd aku gàtt wala ànd ak gàttal kullama lépp loo xam ne farraqahu tasaare woon na ko al musannifoon way taalif yi al qudama ña diwee njëkk nee na am na téere bi ñu tudde nafxit tiib téere bi ci yonante bi la moom nee na téere bi yéeme la ndax boo ko dee seet daanaka lu ñenn ñi tasaare woon ci seeni téere lañ njëkk ñu tasaare woon ci seeni téere rek moom benn téere boobu rek boole na ko ba noppi taxu koo gudd maanaam boole ko ba noppi gàttal ko kon tuubaa texe li man ñal na koo xam ne yaqra'uhu dana ko jàng mu abbidan muy aji dappetal ko maanaam aji saxal ko li annahu ngir na ko moom yekku fuhoo dana ko fegal alxawla tiit ma xadan ci ëllëg kon nee na koy saxoo jàng téere boobu te di ko saxoo saa yu nekk bañ koo jénnal ndax jëf ju baax moom saxoo rek ci gën kooku nee na texe ñeel na ko te bu ëllëgee mooy dox digganteem ak lépp luy tiit lakinnama dalailul xayraat waaye nag dalailul xayraat laysa yu mallu deful yokkat minhu ci moom fil awqaati ci waxtu ya nee na bokk na téere yi ñu fonk lool dalailul xayraat moom nee na kenn du ci doyal ndax moom day téere bu yéeme moom itam ci julli ci yonante bi amal kunuus daal kunuus it fa moom xayruma mooy ngën ci loo xam ne xaraa jàng na ko xabdun ab jaam yaroom boobu dana sàkku anjanaa la mu am ak dafara tuufu mooy pajuk aajo ba tey nee na am na téere bi ñuy wax al kunuus mooy itam nee na lépp ab jaam di jàng ci xeetu julli ci yonante bi bëgg ca pajuk aajo kunuusoo ci gën wa nubdatul qutbi dogub kilifa ga wa nubdatul qutbi dogub kilifa ga alwali kay waliyu abdusalaam te mooy abdusalaam afdalu ma mooy ngën ji loo xam ne alfata cam si raama sàkkoona bi ci moom almaraama càkkuteef nee na am na ku baax ku ñuy wax abdusalaam am na ab dog bu mu def ci julli ci yonante bi dogam boobee nee na lépp looy sàkkoo pajuk aajo rek xamal ne moo ci gën moom dogam boobee kon fa ay taalif wu mu ci taalif axas nga jàpp mu duminan bi mu koy aji saxal alxiraata jàng laxoo ñeel ko fa yuulii ka dana la méngale almanaami ba dee nee na taalif woo jàpp ci yi mu la wax mbaa yeneen ci des rek te saxal koo jàng rek ànd ca pas-pas rek te nga am la nga bëgg fa ayyama laasamta boo ci taqool min di salawaati ci yi lay julli ci yonante bi fa anta yow taxta wi da nga làq wi ci moom xayra silaati ngën ji ay may nee na yi mu la wax yépp muy ay xeeti julli ci yonante di ay téere nee na boo ci taqool rek daal ci amee ngën ji ay may daal ci amee may yu bare bare idu ngir kullu waahidin kenn ku ne minal musannifiina ci way taalif yi baxarun géej la yafooru kook dana fuur mawjuhu duusawo fi kulli hiin ci bépp waxtu ndax nee na mboolem taalifkat yooyu kenn ku ci nekk dangaa doon géej goo xam ne sab dën day jalaañoo ci duusi xam-xam waaw maanaam mboolem taalifkat yi mu tudd yëpp dañ di ay géej yoo xam ne yàllaa leen sàkk rek
ñi ay géej xam-xam yu tuuru waaye nag ku yàlla boole ci waa kër sëñ Tuubaa ñi moom li sëñ Tuubaa def ci ay xasaayit ak ay julli ci yonante bi say ba mu doylu ca sëkk jërul seeti leneen lu bokkut ak moom ndax li sëñ Tuubaa def day ëmb la nekk ci ya ko jiitoon yépp ba noppi ëmbaale loo xam ne nag yu njëkk yi amuñu ko woon ni alquran mel ci téere yàlla yi noonu la wirdu sëñ bi mel ci wirdu yi ko jiitoon noonu la téere yi mel itam ci téere yi ko jiitoon moo xam julli ci yonante bi la moo xam yeneen la kon na ko taalibe bi jàng rek te bu koy jàng lépp lu bëgg rek mu ko ciy fas waqra na nga jàng la dal manaami fa na ma tëdd nelaw yaa xalili yoo sama xarit fii kuy laylatin ci gépp guddi xala tartibi ànd ko diibal mooy teylu fatihatul kitaabi fatihay téere bi arbaxan ñeenti yoon abaran faaw wa qul huwallahu ak qul huwallahu salaasan ñett fil xadadi ca lim ba wal baaqiyaatu saalihaatu ak al baaqiyaatu saalihaatu arbaxan ñeenti yoon wastaxfiran te nga jéggulu xasharan fukki yoon bi lafsin ci ab baat shuriha boobu yoona leef na ko baat bi nag mooy astaxfirullah alazima allaz da ciy jublu allazi waaye rek tax mu def allaz laa jitam daa ànd ak la ca topp laa ilaha illa huwa lil xayyi wal qayyoomi ba ca al xayyi wal qayyoomi fii maa ci la nga xam ne yut laa def na ko jàng wasalliyante nga julli xala nabi ci yonante bi al mustafa ba di buñ tànn wa alihi ak ñoñom maxa sihaabi ànd ak saxaaba ya alxunafa ña di way sell ak njulit nee na saa yoo di bëgg a tëdd rek na nga def lii ndax dafa bari njariñ lool te loolu mooy na nga jàng fatiha ñeenti yoon jàng lixlaas xul huwallahu ahad yetti yoon albaaqiyaatu saalihaatu nga wax ko ñeenti yoon mooy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim loolu mooy baaqiyaat saalihaat nga wax ko ñeenti yoon daal di jéglu yàlla ci baat bi mu la wax mooy astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa man nga ne alxayyul qayyumu man nga ne alxayyal qayyuma ci mën doon baax na moom nga wax ko fukki yoon julli ci yonante bi itam fukki yoon julli gi nag dañ ko taamu nga def ko gii mu ñuy def ci pegg bi ngay wax allahumma salli ala badri tamam allahumma salli ala nuuri zalaam allahumma salli ala miftaaxi daari salaam allahumma salli ala shafihi fi jamil anam nee na lii boo ko defee nga def ko xasaran fukki yoon maanaam julli ci yonante bi fukki yoon lay doon moom astaxfirullah ji nga jiitu ñooy moo ku ci nekk fukki yoon lay doon su ko defee nag soo ko defee takkun kon nga nekk kaman di mel ne koo xam ne waxa ba may na li miskinin ñel ab miskin daala ulufin ñeenti junni min danaa niira ci ay dinaar dahaban ci wurus wala nga ne min danaa niiri dahabin ci dinaari wurus suma ataa topp mu dikke bi xatmatin ci ak wàcce alquran mustahsanatin guddi guñ rafetlu wa xajjate mu aj wa atamarate mu xumra fi kulli sanatin ci mépp at nee na lii boo ko defee da nga mel ne ku fekk ab miskin bu loro nga jox ko ngir yàlla ñeenti junni dinaari wurus boo ko defee itam dana mel ne wàcce nga alquran wàcce bu rafet dana mel ne itam aj nga xumra nga da nga am yoolub aj ak xumra dana mel ne at mu ne waaw sa day mel ne at mu ne aj nga ca xumra nga ca kon du yem ci benn yoon waaye day mel ne at mu ne rek aj nga ca xumra nga ca wa arda te mu gërëmloo alqusama away xuloo ya xan walis ko waaw day mel ne ñu nga amee laq ñëpp fay nga leen ba seen xol sedd washtaraatu jënd na itam jannat rabbi àjjanay boroomam rawaaxu nettali na ko man ka nga xam ne dara xam na nee na lii boo ko defee da nga mel ne jënd nga sa paasu àjjana dara des lu muy dugg rek faslu li ab dog la fil fikrati ci xalaat dalaa waxoon yoo xam ne da nga cay farlu ndax sa jamono bañ a jàll ci neen boole woon na ci xalaat nag moo tax xalaat dafa am njëriñ bi daal koy beral bunt boo xam ne da cay wax mbiri xalaat amat tafakkuru daal xalaat faqat ata dikk na aydan ba tey min anfasil ashiyaa yi bokk ci gën jaa sell yëf yi wala gën jaa foori yëf yi xay fi usbita foofi xam ne saxaleef na ko xalaat nee na bokk na ci gën a am njëriñ lool ci ab jaam ci mu di ko def waqaala wax na sax moom alxazali fil ihya ci téere bi ñuy wax ihya ulumuddin xud jàppal tabyini sama leeral ne inna nihayata timaari diini naka yemukaay yi meññeti diine fi hadihi dunya ci jilik àdduna rek xusoolul maarifati moo di amuk xam yàlla
wal uns am wetliko bil ilahi ci buur bi zikran ci ak tudd faxrifa na nga xam. Al-Ghazali daa wax ne diine moom loo ko topp ay meññetam ci àdduna mënta weesu yaar xam sa boroom ak wetliko sa boroom yooyu yaar rek moom mooy yemukaay meññeti diine fii ci àdduna moom. mu wax ne yooyu yaar lu koy joxe mu ne wal unsu wetliku ga min baax di dawaami zikri nekk na ci gannaaw saxoo tudd ga amat taxarufu ndaal xam nga nag moom fa baax dal fikri nekk na ci gannaaw xalaat. nee na wetligoog yàlla mu ne la koy may mooy saxoo koo tudd saa yu nekk saa yoo ko dee saxoo tudd na mujj yàlla rek nekk sa wetal. xam ngi yàlla itam li la koy may mooy xalaat moom gannaaw boo xalaatee bu wér dana wax ci li ngay xalaat lan moo gën nga xalaat ca dana ko wax léegi. waaw kon nee na xam ngi yàlla ñu ngi koy jële ci xalaat wetligoog yàlla ñu ngi koy jële ci saxoo koo tudd. wa axbar wa xibaar nañu